jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun woy leen di abonné da ngeen di activer cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi daleen ak jàmm ki nga xamante ni moo di Pape Malick Ndour nekk ministre bi nga xamante ni mooy ministre de la jeunesse moom moomee nag jaar na fi nga xamante ni moo di assemblée nationale si kanamu député yi doon ko natal li nga xamante ni mooy budget bu mu war a liggéey si 2024 bi waaye budget boobee nag mën nañ ne député yemuñ si natal ko rek waaye indi nañ ay questions yu bare rawat na sax ñi nga xamante ni ñoo di ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna wala sax yeneen député nee nañu moom yii di Pape Malick Ndour nag maanaam ab lajiteem ab ñàkk mën a liggéeyam ab ñàkk concentration am ak ñàkk weg ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi nga xamante ñoom la yor moo tax ndaw ñi di jël gaal gi daal di wutali fi nga xamante ni moo di tugal waaye Pape Malick Ndour moomee nag mën nañu yëf yi weddiwul ci dara ndax nag moom moomee daal nee na mbir yi kon nekkul mbiri état bi kese waaye mbiri ñëpp la muy kilifa diini kilifa aada yi politiciens yi ñëpp ndax nag réew mi ñun ñoo ko bokk kon nag képp koo xamante ni am nga kàddu war ngaa wax ak ndaw ñi ndax ñu mën a des fi nga xamante ni moo di si réew mi donte nag ndaw ñi nag maanaam seen bëgg-bëgg bi ñu am seen réew mënuñoo matali lépp xëy bi des na waaye nag li nga xamante ni mooy condition yi war a daje pour ñu am liggéey seen réew donte des na tamit waaye loolee warta tax ñu daal di jël gaal gi ne dañuy wutali fi nga xamante ni moo di bitim réew kàddu yooyee di kàddu ki nga xamante ni moo di ministre de la justice di Pape Malick Ndour